alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal leen ko. ginnaaw bi ñu war a waxtaane tey naka li gën ci ab jullit ci séentu weeru koor ak di ko ko waajale ndax koor boobu kat mi ngi di ñëw te jaamu yàlla la bu mag boo ma ne ci ponk ci diine yi la bokk. kon pour nga dugg ci war ngaa xam nan nga war a mel lan nga war a maxasee sa ndab te man koo recevoir na mu ware man koo defee na mu ware ba dara du la ca rëcc. weeru koor kat dañu wax ne unsun lil mu'minin wéetal la pour ñi gëm yàlla doon xayaat li saalihin ñi baax seenu dund dëgg ci weeru koor lañ koy am waaye nekk maydaan bi aamiliin doon am rawukaay ak course pour jaamukat yàlla yi di weer woowu tatanazzalu fiihaa rahmaat yërmaande yàlla bu ñu wàccee di ci ubbi ay aljanaam di tey yéegal jullit ñi ay daray di yokk seen daray ndax bëccëg ga ay koor la guddi ga ay taxawaay la. mandarga bi ñuy doxee mooy alquran al karim weeru alquran mooy mandargaam. kon naka nga war a mel ba bu ñëwee li nga doon jàng ci alquran du weer yooyu nga yokk ko ndax loolooy weeram ko mooy shahru quran unzila fihi alquran. moo tax yàlla ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas. weeru koor ga weer la woo ci la ñu wàccee alquran. alquran moom nga xam ne moom dafa ñëw pour nekk pour nekk guide ci nit ñi taxaw wala ñu dugg mañ bugg nit ñi wa bayyinaatin min al-hudaa wal furqaan ne faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. képp ko yàlla fekkeloo ci yéen weer mu nekk ci ak wér na ko woor te feebaru dara jotu ko su boobaa na woor. ki yàlla defal ndimbal dëgg-dëgg ak tawfeex mooy koo xam ne si yaa ngi jéem a profité bisam yi te nekk ci ay ngëneel nga di ko man koor ko na mu ware taxaw guddi ya na mu ware xasal qiyam waaye ñoŋal say cër walis ay ñaawteef ak i bàkkaar i tooñ waaye dundal say waxtu ci ay jaam yàlla nga xam ne jëfam yëpp daf koy di mottalee jëf yu baax moom weeru koor ka ca texe daal mooy ki wow te jéem jaar sell waaye nag ka ca perte dëgg-dëgg mooy koo xam ne am koor la ko jàppee ak loo xam ne si da cay dàq rek koor da koy def ci biir weeru koor ay xoj yu bari ñuy def rek naa dañuy dàq koor loolu ak pertement dëgg la ci ki nga xamee ne moom moo koy def. ñu xam ne xayra maa yustaqbalu bihi shahru ramadan ngën ji lees ci tentoo weer wi mooy li faraxa di xudum yi mooy mbégte am ca mbégte waaye loolu lu ñuy tiitu comme niñ koy foyee ci comité yi loolu lu ñuy tiit di ko jàmbat di jàmbatu métti ak di jàmbat la cay am waaye lees ci kontaan am ndax ki ko xam na ne ab saison la boo xam ne ci jaamu yàlla la boo xam ne ci jaamu yàlla rek moom moo ko tax a jóg ndax yàlla moo ñu wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrah. lépp loo xam ne si nga ñëwal yàlla la yàlla indi loolu looy dégg la waaye duñ ko wax ko war a tiisoo
huwa xayru mimmaa yajma'uun moo tax leen ci borom xam-xam yi bi ñu fi aay bi yàlla di wax alquran ne kulu washrabu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil xaaliya bi mu koy firi dafa wax am ayyaamul xaaliya bis yi wéetoon bi yàlla ne leen dugg leen àjjana ngeen di lekk teg naan ndax léwé yoon ci ay bis ci yéen ngeen sonnoon lool mu leen lekk mu leen naan ni ñu ko firee ñoom mooy ak siyaam mooy bis yi nga xamee ne daa laa faatu nga di ko woor te moo mënoo woon a lekk te moo woon a naan rek rek ngeen déggal ndigal borom subhanahu wa taala loolu la yàlla di fay ci aljana dafa daan la kulu washrabu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil xaaliya kon ngir mooy lekk leen te naan ngir li ngeen téye woon seen bopp wala ak lekk ak naan ngir jëm yàlla képp kon ñi nga xamee ne ñoom la yàlla nangul te loolu hanii'an lakum ñi nga xamee ne ñoom la yàlla xañ loola nag jabala allahu musibatakum ñoom ñu ñuy tiisoo lañ ñu ñuy jaale lañ ndax li leen fàtte aw yiw bari na lool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax daana ci bég lool ba daa wax ne li saa'imi farxataani yafrahuhuma ida aftara fariha wa ida laqiya rabbahu fariha bi sawm daana wax ne ci góor kat dana am ñaari mbégte su wooree ba ngoon su fekkee koor gi xaw na koo sanal tuuti bu dogee dana bég lool waaye su dajee borom subhanahu wa taala te jëmm yàlla rek taxaw koo woon booba lay gën a bég ndax li ko yàlla di xaaral ci aw yiw bari na lool ndax loolu la ñu wax ne li muy kontaan ci mu dajeeg boromam mooy li nga xamee ne dana ko dajeeg boromam yàlla dana ko defal ci aw yiw bu bari waaye li ñu koy dëgmale itam mooy ak tawbatu saadiqa nit ki yéex a xoolaat boppam tuub dellu ci boromam te bu cay dugg doon koo xam ne si na ko fekk mu fekk ay bàkkaar wala na ko fekk muy tuub na ko fekk muy jéggalu boroomi jaamam yoo xam ne si tooñal na leen mu baal leen am ndax kat lu baax ba noppi yàlla yëkkati ko jox ko kaneen koo xam ne koo tooñal loolu kasara la waaye dellu ci sa borom tuub ci say bàkkaar ak say ñaawteef ak mbooleem lépp loo xam ne ko def ci njuumte rek te yëgoo ko soo loolu lu war la ci waxtu bu ne képp ku def bàkkaar war naa tuub dellu borom subhanahu wa taala ak képp ku gàttal ñu waaye nag di dugg ci weeru koor yi def ko lu gën a baax la ndax mu fekk la nga nekk koo xam ne say bàkkaar kat na ndax yàlla kat bépp jaamam boo xam ne si def nga bàkkaar lu mu réeree nga xëy dellu si ñëw tuub dafay kontaan ca loolu bëgg kon bàkkaar bu mu lay mukk ba nga jàpp ne yow mënoo tuub dellu sa borom saa soo ne bàyyi naa bàkkaar yi jàkkaaroo sa borom wax loolu mu jéggal la sa borom jéggal la wax la jéggal la bàkkaar boobu nga defoon bal mën na la koo sax mu nekk aw yiw ndax wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun ndax tuub moom amul heure amul waxtu waaye nag su demee ci façon yu baax yi ci lay gën a doon loo xam ne si lu ñu demande la ndax soo duggee ci koor gi yàlla gën laa mën a defal ndimbal ba nga mën a sàmmanteeg li nga xamee ne moom la yàlla digal kadalika liñ koy dëgmale itam moom weeru koor mooy yéene ju dëggu ak sellal ci jëf yi nga xamee ne xaltet nekk boo jëf ci koor gi ak tamit baril ay jaamu yàlla ak lu rafet ci biir koor bi lépp jublu ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamee ne noonu la doon defee ci ay sunnaam noonu la doon defee ci ay jamonoom noonu lañ ko doon toppee ci ay hadiyoom kon mu defe ko noonu loolu bokk na ci li nga xamee ne moom la ñuy dëgmalee weeru koor roy ko yu saasalama ci ay wax ak ci ay jëf ndax sellal kat ak topp sellal jëf ndax ñaar dañ ne mooy tax jëf yàlla nangu ko mooy jëf yi na doon loo xam ne si lu sell la nit ki bu mu def dara
te ngistal jóbbu ko ca bu mu def dara ndax bëgg nit ñi naw ko ca waaye bu mu def dara loo xam ne si diine la te fekk bidaa la daf ko sosewu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul ndax lépp lu yonente bi xamul te ñu naan diine la du diine indi imaam Maalik waxoon ne lépp lu nekk doon diine ka rek ba fi mu taalam di jóge mënul doon diine kon lépp looy def ne diine la te mënoo koo présenté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom xamu ko jàppal ne loolu du diine bidaa la ci diine loo xam ne yaa ko ci yokk waaye bokk ci diine ci moo tax mooy nañu sellal li ñuy def ci suñu yéene ju sell waaye nag teg ko ci yoon ba nga xamee ne moom la ko yonente bi sax doon doxee ndax xër ba ëppal baaxul gàttal la itam ba yéesal baaxul ñaar yëpp benn baaxul ci ab jullit moo tax ñooñu wax ittabiu wala tabtadiu topp leen te bañ a sos te sos ci diine ji baaxul waaye topp moom yoon wi xam nañ ko mooy rek sang bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na lépp lu mat a def rek bind nañ ko xam nañ lu mu doon loolu moo tax ñu di saasama feddale ko bu baax a baax doon wax naan man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi ki nga xam ne dafa woor weeru koor te rafetal yóbbu ak gëm yàlla bu ma sëkk tax mu di ko def waaye sàkku fi yoon ci yàlla gu ma sëkk ak yéen ju sell tax ko def kooku la ko yàlla di jëkk fay rek mooy jéggal ko ay bàkkaaram loo xam ne si defoon na ma waaye itam def na ko dëgmale ci lañ tuddee alhimmatul aaliya al qawiya yitte ju kawe ak yitte ju dëgër maanaam passeef bu mag a mag boo xam ne si fas yéene koo taxawee fas yéene changer sa bopp fas yéene soppi sa comportement fas yéene soppi sa jikko fas yéene ne daal lu baax li ñuy xamee danañ ko ci wax daal moom danaa ci am lenn la moo xam koor gi la moo xam lañ koy def ci lu baax la wala lu mu mën di doon maa ngi tuddee alhimmatul aaliya ak tamit dogu bu ma sëkk boo xam ne si day tax da lay yóbbale ci li nga xamee ne lépp lu ci aw yiw luñ ci fàggu rek da nga jàpp ne su ko nit amee war naa koo mën a def su ma ko fàggu ci yàlla ci weeru koor bi war naa koo mën a am waaye nag sori itam lépp loo xam ne si mbirum mu suufee la loolu loo xam ne si bàkkaar la wala loo xam ne si rëcc la nga xam ne da ngay rawante gaa yu baax yi nga xamee ne ñi nga xamee ne su weeru koor masaana ñëw li ñu koy wax ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adat maanaam ñëwul ñu ngi lay dalal ci dalal boo xam ne si bila adat amul luñ ko am lim saa soo ñëwee rek ñoo ngi fekk yow kon loolu yitte ju kawe lay doon yoo xam ne si moom la nit ki war a amee ak dogu boo xam ne si war na koo mën a teeroo liñ tuddee weeru koor waaye tamit mu teeroo nga itam ci jéem a xam li ñu tuddee ay àtteer ndax kat bala ngaa dugg ci dara nga xam ne si daf laa wax dañ laa wax ne na nga xam àtte yi na nga xam li ngay def lan la ak nan lañ koy defee ak lu koy yàq ak luy manqué yool ba ndax ak jullit war a dugg ci def loo xam ne si da koy def rek ci toppandoo ak ci réerandoo waaye war naa mën a xam ne waaw koor man damaa bëgg a woor lan mooy woor ak wala ne ko koor kat mooy nga jàpp sa bopp ci ak ñàkk lekk ak ñàkk naan wala lépp luy dox rek bu jëm ci lekk wala ak jaxasoo di tàmbalee ci jant ba di feeñ ba ca ci mis ga dimanche jublu ci rek jëmmi yàlla subhanahu wa taala nga laaj pour ma def loolu lan la laaj pour lan laay def pour def loola li ngay def pour def loolu lu ko jiitu mooy ngay yéen saa soo liggéey ñu ne weer yu feeñ na nga ne fas yéene nga am yéene woor ne fas yéene maa woor ndax yéene jooju ñu la yor soo ko deful kon nga mënul baax ndax place la moo ne la siyaama liman lam yubayyit niyya koo xam ne si fanaanoo woor sa yéene mënoo say woor rawat ne weeru koor kon nga xam loolu nga xam ne kon loolu
lu koy yàq mooy rek liñ la tere soo ko defee koor ga yàq lekk lañ la tere ak naan booloo loolu ñu def koor ga yàqu na soo ko yàqoo lu koy def ak lan su fekkee yàq gi yaa ko tey loolu kafaara moo la cay fekk su fekkee ne bii teyoo ko nag boobaa da ngay fay bis da ngaa jamaj da ngay fay bis boobu li nga xamee ne moom lañ sàkku ci weeru koor bi mooy lan mooy nga gën a fonk say jaamu yàlla gën a téye saw làmmiñ te xam ne koor du rek téye saw làmmiñ téye sa gémmiñ rek bañ a lekk waaye téye sa làmmiñ bañ a waxi mboosoor ak tamit waxi caaxaan ak lépp loo xam ne si jëmul si koor bi digaluñ nga ko soo baal nga téye ca sa bopp te nekk ci say zikkar ak sa jàngal Quran mooy li nga xamee ne moom lañ la ca digal la la cee dig ci aw yiw bu bari itam nga xam ko nga naa liñ ñu ci dig ci aw yiw bu bari itam yonent bi salaa sallam wax nañu ko ba taay te ahadis fadaili ramadan li nga xamee ne moo ci nekk yonent bi salaa sallam wax ñu ko ci ay nganeeram rek mu ne ida kaanat awwala laylatin min ramadan suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa ghulqat abwaabu an-naar guddi bi njëkk ci weeru koor saa su ñëwee commencé na rek seytaane bi nga xamee ne moo ñu ci àdduna yàlla boole la koog yow mu ne bi rek te yittee nekkul lu may yàq ak ku mu àndal boole la ci listeem yóbbu la sawar boobu képp moo tax yàlla bàyyi ko ci àdduna seytaane moom guddi googu bu njëkk googu li ñu koy njëkk def mooy yeew ko téyel la ba loo bëgg a def ci lu baax mu yor maradatul jinni yi nga xam ne dañoo sàggan sax ñu fànn nit ñi ci mbedd mi sax yàlla daf leen di téye kon ba ñooñu moom mucc nga ci seenu ay sawara bi nga xamee ne da koo ragal lool ay buntam yàlla tëjal la ko waaye duñ ko ubbi ba faaw ba weer bi jeex àjjana ji nga xamee ne mooy fa mbébét ñu ubbil ay buntam mën a ñaar duñ ko tëjee ba weer bi jeex nit di woote naan yaa baaghi al xayri aqbil wa yaa baaghi al sharri aqsir nga jël kuy woote naan képp koo xam ne lu baax rek la tax a jóg weer waa ngi nii def ko waaye képp koo xam ne si aw ay moo la tax a jóg ci weer yi bay woo rek nga gàttal lu téye sam tànk ndax du ci yomb du ñu du ci am bàyyi du ci yomb lañ bëgg a wax kon su boobaa léegi sa bakkan rek moo lay not moo lay téye mooy ki nga xamee ne moo lay jaaxal sa bakkan nag li ko mën a not lenn muy ak xiif ak mar xiif ak mar mooy li ñuy tàggate bakkan te ñaari soo ko defee mën a jaamu yàlla daf lay daal di yomb loolu moom seet nañ ci koor yi nit ñi ni ñuy bare ci jàkk yi ni ñu mënee topp waxtaan yi ni ñu mënee def lu baax ñu ne si koor gi après koor gi ko mën a def ndax rek nga ne li nga xamee ne moom làmb na waaye itam liñ koy seetloo itam mooy sellal sa bakkan ci ak noonu ak ñàkk déggoo boo ko ne si amoon na sa dégg sa mbokkum jullit sa dëkkandoo nga bokkal koy liggéey koo xam koy dajal ci mbedd mi ñëpp rek ngay yulli leen li nekkoon ci sa xol lépp loo xam ne si ak gàtt la nga sànni ko ci àll ba yéene leen ñoom ñëpp jàng sellal sa xol waaye tamit yéene jullit ñëpp nga yéene leen jàmm koo xam ne si da koosaañu fekk jubóowul ak ay way juróom na jubóog ñoom fekk mu jubóowul ak ay mbokkam na jéem a jubóog ñoom ba ko fekk tóngu ay mbokkam ak xolu daa am seen diggante ba kenn du tudd sa morom nañu defaroo balaa ñëw waaye lépp jëf yoo xam ne si jëf yu ñaaw ñu koy keneen jaan bu jëm ci jëw ak rambaaje jaxase ay nit ak yàq loolu mu jéem cee muslu boromam jéem cee muslu tuub te yàlla balaa weer koor ndax mu fekk ko mu mën a préparé bu baax a baax ndax mën a koor loolu ñaan yàlla di ko dégg ak toog salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh